laa ilaaha illallah nee naa la wuri wa dem na ka nga waxe mam den na ndey kande lu waay doon jaay léegi bu lamb nee naa la fi mbokk xarit am du jàmm kenn du ñëw yéen ñaar kese ci biir barrière yi waaye arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ coup de sifflet moo leen di boole coup de sifflet moo leen di tàqale ciy Reug Reug ak Sa Thiès laa ilaaha illallah arbitre bi nee na leen ku nekk pousseen Sa Thiès toj na nen Sa Thiès toj na nen arbitre bi nee na Reug Reug pare nga Sa Thiès pare na laa ilaaha illallah arbitre bi sifflé na arbitre bi sifflé na dimanche le 3/5 mois 20h27 ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug ndeysaan Reug Reug moom ngeen jàkkaar lool boo xoolee Sa Thiès moo leen wan ginnaaw ñaari mbër yaa ngi leewtoo bu sori ñaari mbër yaa ngi leewtoo bu sori kan moo ciy njëkk a dem Sa Thiès la wala Reug Reug Sa Thiès a ngi am na lu muy ñaan Sa Thiès a ngi ñaan na def na déplacement daal di taxawaat defaat fekki ko Reug Reug dox côté taxawaat Sa Thiès daal di arrière taxaw tibu suuf Sa Thiès ak Reug Reug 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 Sa Thiès met na waaye demul jël na ko ànd na ak moom lan mooy xew rëpp na def na carte d'appui lan moo xew arbitre nee na leen ñu bëre arbitre bi nee na leen bëre leen arbitre nee na leen bëre leen arbitre bi nee na leen ñu bëre laa ilaaha illallah arbitre bi nee na leen bëre leen dajewaat nañu Sa Thiès door na ko Sa Thiès ak Reug Reug Sa Thiès ak Reug Reug Sa Thiès ak Reug Reug Sa Thiès xeex la andi waaye Reug Reug indiwul xeex Sa Thiès door na ko Sa Thiès door na Reug Reug jàpp na ko daan na ko